dal leen ak jàmm ñu xëy taxañ yéenekaay xëyndoo yéenekaay bëri naka dikkaat nañu te tey ji càmbar bi ñu war a càmbar na constitution modification jëm ci loi électorale ak pénal assemblée nationale tey ji nag war a jàkkaarloo ko boppam éligibilité Khalifa Sall ak Karim Wade réajustement laalaat parrainage citoyen suppression à l'assemblée nationale des contours du projet de loi boo xamante ni si war na mettre la 14e législature devant ses responsabilités historiques yéenekaay bi ne lu ne mun na ci am article 87 de la constitution enquête yéenekaay ci la xëy ne na dialogue de sourds maanaam boo moytuwul naka waxtaan ma duñ sa ànd l'idée de couplage des élections présidentielle ak législative loolee moom boo moytuwul munta jàll ce matin ni ki tey ji suba naka projet de loi article 87 naka purement et simplement retiré Doudou Wade nag ci biir yéenekaay bi nee nag rédaction bu bees boobu naka président a le droit à mort naka sur l'assemblée nationale Moundiaye Cissé nee na cette disposition naka doon na li nga xamante ni si boobu les disposition li ko tax a jóg rek moo di prochain président bi nga xamante ni si moo war a ñëw ci jamono jooje yor yéenekaay ni naka xamut lu xew nag waaye Ousmane Sonko nag ni ki keroog kar soral moom riiw nar bu baax a baax waaye itam lumière yi moom tasaaroo na ci dëkk bi l'observateur yéenekaay dëkkaan nag ne li tasaaroo ci dëkk bi moo di mbënd mi moo ngay bugg a jeexal ndaw ñi nag ndax ca Rufisque nag am na ci ay gone yu bëri yoo xamante ni si jaare nañ foofee dal dee dem googee nag moo tax ñu ñàkk seen bakkan ci biir géej gi allahu akbar Macky Sall ak dissolution assemblée nationale Macky Sall veut retirer le projet de loi la confiance de Maître Youm ay mauvais coup nag jëm ci chef de l'état bi candidat Benno Bokk Yaakaar équation insoluble nag jëm ci président Macky Sall ak ay projet de loi boo xamante ni si lañ ca bëgg rek yéenekaay bi ne moo di dissoudre assemblée nationale xaru député taxaw ak wàllu nag en téléchargement yéenekaay bi di Walf Fadjri noonu la ko tuddee ndax fi mu toll nii jàpp na ne xaru dëgg nag la ñuy def Doudou Wade ci biir yéenekaay bi nee na modification article 87 ab catastrophe la jee dëgg nag mënu ko weesu Guy Marius Sagna nee na Macky Sall dafa bëgg a coupler élection législative ak élection présidentielle ci biir yéenekaay bi Thierno Alassane Sall moo ngi fay addu moom itam nee na Macky Sall renoncé na ci 3e mandat waaye naka bàyyeegul pouvoir bi levée de bouclier contre nag révision article 87 bu constitution yéenekaay bi di Vox Populi nee na nag retrait projet de loi boobee nar na bëri coow lool ndax dina indi ab consensus boo xamante ni si bokkutoon ci dialogue bi yéenekaay bi xëy na ci dikkaat yéenekaay bi di enquête le quotidien ne assemblée nationale ak réforme coppite constitution boobee naka jàppale ñaari cas yoo xamante ni si nar na féewale bu baax a baax Thierno Alassane Sall la nga xam le ne mooy du voté benn yoon loi boobee ndax loi boobee nag la ca lalu naka bokk na ci loo xamante ni si daanaka dalul xel de yeewi naka yéenekaay bi ne na dina perturber liggéeyam ni ki tey ji ci assemblée nationale sur ça moo ni waxee l'assemblée nationale boobu tey ji xel yëpp fa la ñu jëm nag Macky Sall veut dissoudre naka maanaam fexe rek ba suuxal assemblée nationale boobee maintenir Benno Bokk Yaakaar ci pouvoir bi après 2024 Bougane Gueye moo ni waxee ndax jàpp nañ fi ñu doon Macky Sall ab dil dëgg la lal ci loolee naka si la loi passe ça sera une catastrophe institutionnelle Doudou Wade moo ni waxee ndax jàpp nañ ne fi ñu doon boobu li loi nag amul dara loo xamante ni moo si lalu lu dul ay caaxaan bés bi le jour nee na xawma lan moo xew nag waaye bés bi naka boo moytu moo nar a nag bésu ko féewaloo dëggantaan ci député yi nga xamante ni si jege nañu Khalifa Sall ak yeneen député yi nga xamante ni si ñoo ànd ak Sonko yéenekaay bi ne naka tey ji la lépp di leer yéenekaay bi ne nag moo ngi xeeñ neexul nag le regard yéenekaay Bougane Gueye Dany Doudou Wade ak Thierno Alassane Sall la ñu waxle rek moo di lépp loi bi nga xamante ni Macky Sall in la mu bëgg rek moo di fexe ba dissoudre assemblée nationale su ko defee di wéy di desandi li nga xamante ni si moo di ci réew mi waaye l'info yéenekaay ne député yi moom sàkku nañ ci ñoom ñu fere ne Macky Sall ndax li mu bëgg bu jàllee naka amaana na xeeñ lool du weex lool ci li nga xamante ni si moo di ci dëkk bi li neexagul ci dëkk bi rawatina ci Rufisque naka moo di ay doomam naka ñoo ngi wéy di suux naka ci géej gi chavirement maanaam gaal goo xamante ni si dafa suuxoon foofu ca Saint-Louis ca Dakhla jàpp leen Rufisque naka 10 fois endeuillé maanaam fukki yoon yoo xamante ni si ñoo ngi jooy seen doom yooyu nga xamante ni si ñoo des ci géej gi ci jamono jooje moom yéenekaay bi ne Benno Bokk Yaakaar diggante Abdoulaye Daouda Diallo ak Amadou Ba xëccoo ba mu nga mel ni tulleeg male ku nekk naka bëgg rek doon candidat yéenekaay bi tey mooy ne Abdoulaye Diallo meilleur cheval boo xamante ni si moo baax ci majorité présidentielle ci jamono jooje ñu jàpp ne fi ñu toll nii Amadou Ba mooy ki nga xamante ni moo war a mën a jiite Benno Bokk Yaakaar ngir mu ñu amee si élection ñu mën a caa amee dara ci jamono jooje Les Échos yéenekaay ne Abdou Mbow fexe na rek ba dajale ñaari concurrents yi Abdoulaye Daouda Diallo ak Amadou Ba niki démb ñoo nga woon naka ci ndaje bi nga xamante ni si ñoo ngi doon fësal ab livre bi Abdou Mbow daal dee xaatim ci politique Les Échos yéenekaay di ci dolli ne El Malick Ndiaye arrêté nañ ko cause d'un faux audio boo xamante ni si moo tax ñu dal di koy teg loxo ndax jàpp na ne contenu boo xamante ni si amut leen loo xamante ni lañ koy toppee moo ko dal dee wax lu ñu mel naka moo tax yéenekaay bi ne Malick Ndiaye moomee mu ngi ci loxol yooyu ba nëgë ni stade yéenekaay dikkaat naka ci championnat Sénégal 2023 génération foot une industrie en marche ndax jamono ji nag jël nañ raw gàddu gati championnat Ligue 1 sénégalaise ni ki démb naka ñi nga xamante ni si moo di jamono du Fatick ak US Ouakam ñoom nag ñoo raw gàddu naka ci li nga xamante ni moo di championnat Ligue 2 bu nar a ànd rek ca championnat Ligue 1 ni ki déwén ñoo ko déggandoo jaa ngeen jëf bu ëllëg